yor fas di ko sëf lu ne bu xëyee fajar balaa tekki daanaka ngoon te doo ko xot ni mu ware te boo koy sëf doo bàyyi xel li mën ak li mënul na nga xam ne yaa koy gàtt ak bi bare na giléem nga defoon ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko kalaame boroomam daw ba làq ci ginnaaw bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne giléem gi ko moom ñu ne ko diw mu ne wol leen ma ñu woo ko mu ñëw mu taxaw mu ne giléem gi loo jëlee kii mu ne daf maa yoroon bi may ndaw bari kattan lool mu di ma sëf lu ne may dem ak moom ma dem ba magal naa sama doole wàññeeku na te wàññiwul li ma daan sëf te xont bi demeekul noonu ma bëgg nag nga dox sama diggante ak moom Yonent bi ne ko na nga ragal yàlla ci sa mala mi la yàlla dégg ndax di nga ko def ne ko waaw mu ne giléem bi àndal ak moom waaye njiit giléem bi topp ci kaw ne bu doon tey jii sunu fas yi ci dëkk bi am nañ ko mel ni sallallahu alayhi wa sallam fu ñu mën a dem jàmbati kon buñ gërëm loolu du fees mukk ci àddina kon saa boo ñëwee dig fekk ay fas ak mbaam ak xar ak lu ne ndax niñ leen di sonale ci biir dëkk lu ne lañ leen di sëf yow miy sëf doo bàyyi xel lu dul ne rek man li may sëf nag nañ ko yóbbu rek fu ma bëgg mu dem kon nañ bàyyi xel ne ñooñu suñuy dëkkandoo leen benn kilifa bu baax daf daan baaxoo buy def salaatu tahajjud muy naafila guddi yi bu jógee di naafila bu suuf seddee fi muy naafila dafa am jinax yuy daw rek di wër noonu jinax yi def guddi gi jëkkate noonu jinax yi def guddi gi ñëpp di nelaw loolu wéttal la ci moom mu di fa bàyyi xel ba saa bu tàmbalee naafila noonu jinax yi di dawee bruit yi muy def di kes kilifa gi daf koy wéttalikoo muy def noonu di ko bàyyi xel maanaam mu jàpp ko dëkkandoo comme dafa yor ay taalibe mu am ci kër gi taalibe boo xam ne tabarkàlla taalibe bi xëy wër jinax ci kër gi yëpp lay def ci kilifa gi demaate waxtu am daan jóg jot mu jóg di naafila dara yëngu bu bët setee fi ñuy dékkee mu laaj man daa am sama dëkkandoo boo xam ne guddi gi dama daan dégg muy yëngu waaye fan yëpp dégguma ko gaa yi xoolante ñu ne ko diw daal daa xëy bés moo faat jinax yi fi newoon yëpp damaa def nga loolu rek nga gis kuy bàyyi xel jinax yi kon yooyu yu mat di bàyyi xel la su ko defee nag ak yi dox suñu diggante ak suñu dëkkandoo yi